asalaamu aleykum mbokki seetaan GTV di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp tey nag seen G-Show daf leen di indil guddi gu mag ga amoon ca Pikine di soirée bu mag ña ko organisé woon di waa Rekaaji te Ami Ndour jiite waa Rekaaji nekkoon guddi gu mag ca Pikine Nord semaine ba ñu jàll Ami Ndour ak ñi mu àndal mu ngi ci àndaloon waa école de danse Awa Ndiaye ak Indophile yi nekk Pikine nekkoon guddi gu mag guddi googu nag ci teewaayu ambassadeur de l'Inde bu Sénégal la woon ci teewaayu monsieur le maire Amadou Diarra maire Pikine Nord moo fa nekkoon guddi gu mag guddi gu googu nag ñun ñoo ko couvriroon man ak sama rakk Mamadou Kane bu Halo Bombay nekkoon guddi gu mag loolu la leen seen G-Show indil tey ci seen émission di nuyu nag sama gars yi nekk ci régie bi di Mamour Dem ak sama doomu ndey Nourou Diin ak sama jarbaat Sofia ak Issa ak Mayram Tumbu ak ñëpp ak Mamour Gueye ak ñëpp ñi fa nekk ci régie bi kon nag tey soirée boobu lañ leen di indil ñun ñëpp ñu àndandoo seetaanandoo nuit bi nga xam ne am na ca Pikine te Ami Ndour organiser ko ànd ceeg ñoomin sama jarbaat Sali Fall ak ñoomin Fat Camara kon nag duñ def xanaa ñu àndandoo seetaanandoo liñ leen jëlali woon ca Pikine Nord kon nag Mamour Dem boo paree rek ñu yegg fa. Délégation bi jóge ba Tëngéej Ami Ndour moo dend ak Pape Mor Ciss mi nga xam ne ñooñu ñooy waa groupe waa ARD bu Tëngéej ñooy dugg si noonu ñu ngi koy dalal arrivé waa Tëngéej ñooy yegg si noonu ci guddi nga xam ne amoon na ci Pikine kooku ngeen gis mooy gëm yàlla mooy ñëw noonu ànd ak Fat Bey ñooy yegg si noonu ci soirée bi ñoom tamit Fat Bey ànd na ak gëm yàlla ci guddi nga xam ne Ami Ndour organisé ko woon na ko ca Pikine gëm yàlla la tudd mooy gëm yàlla ndaw Mamour sa sœur la de rakku Abi Ndaw la sa yaay kooku di ñëw noonu Mamour Dem kooku di dem ma ne la sa sœur la doomu Abi Ndaw la xam nga ko waa wala est-ce que Fat Camara mooy dugal Mariama Sakho Maduri bu Sénégal mooy dugg noonu yegsil Mariama ci guddi gu mag gi amoon ca Pikine Nord kookoy Jaari Ba moo yegsi noonu di doomu ndeyu Awa Sadio mu baax ni tey Awa Sadio moo baax est-ce que aye आपका इंतजार maanaam yegsil yow lañ doon xaar arrivé Yaaba Seck Yaaba aussi nekk nit ku baax bokk ci ñu doon jàngal xale yi fecc mooy dugg noonu kooku toog mooy Mariama Sakho Maduri dend ak Fat Bey ak gëm yàlla ndaw kooku mooy Coro Ndiaye jóge ba Kaolack en bleu Mounas ci mairie bi la nekk ànd ak monsieur le maire kookoy Xaatir Dieng ànd ak waa Xanki Loog lañ boobu toog ki mooy Ulay Seck sama jigéen ñu noonu kii Sali Paccax la Sali Paccax a ngi noonu Chérif Diallo mon ami
mu ngi noonu toog moom tamit ànd ak le grand photographe kookoy Yacine Fall bi passa ànd ak Samba Diallo mu ngi noonu toog fii mooy ñëw ambassadeur de l'Inde gis ngeen Ami Ndour mu ngi nuyoon tekk madame l'ambassadrice bi nga xam ne ambassadeur de l'Inde bu Sénégal mooy yegg si noonu ànd ak soxnaam ci guddi gi kii moo fi toogal réewum Inde ci Sénégal ñu ngi koy ne aye आपका इंतजार son excellence mu nekk nag nit ku baax हम कहेंगे कि आइए तशरीफ से आइए इस प्रोग्राम में सारी सेनेगाल आपके खुश है आपके लिए soxna saa ngi noonu di soxnay ambassadeur de l'Inde bu Sénégal bokk na ku bëgg culture bi waaw fii mooy arrivé directeur centre ba ca Pikine verdure directeur bi moo ñëw noonu moo nekk noonu sol ensemble bu blanc bi avant maire di yegsi kookoy Papis nekk foofu ca verdure bu Pikine centre culturel Fodé Doussouba Baldé wallaay est-ce que kookoy Fatima Sakho di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xam ne vraiment ñëwoon nañ ci guddi gi gis ngeen artistes yaa ngi doon di yëg ci podium bi di wane seen bopp te Sali Fall jiite leen ñu nuy nag Ajaratu Koumba Diop ma nga Paris la France parce que école de danse Awa Ndiaye soo ko waxee nga ne Ajaratu Koumba Diop ak ñeneen góor gi si ñu ngi nuyu bu baax waa biti réew ñoomin Biye Dia ñoomin Ousmane bu Ozone ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan tey ci programme bi nga xam ne moom la leen GTV indil voilà léegi duñ def xanaa ñu seetaan nag soirée bi ba ci fin bi ñu ñëwaat kon nag Mamour première bale reka bi ak noonu mu demee ñu àndandoo rek seetaan ko Mamour ñu dem
Amindour taxawal foofu tuuti rek ñu leeral dara Amindour taxawal noonu ये है अमीनूर ने एक ग्रुप को बनाया ग्रुप का नाम है ग्रुप व्हाट्सएप जिन्होंने यहाँ सेनेगल में जो रेखा के फैन हैं जो रेखा जी को बहुत चाहता है वो एक ग्रुप व्हाट्सएप खोला और ग्रुप का नाम है रेखा जी ग्रुप ये है उसकी प्रेजेंट इसलिए वो प्रोग्राम बनाया इस प्रोग्राम में एक सुहानी शाम रेखा के नाम देखो यहाँ पीछे में इनमें लिखा है हैप्पी बर्थडे रेखा जी और रेखा जी हम लोग जानते हैं उसकी जन्मदिन तो 10 अक्टूबर है रेखा का जन्मदिन हम लोग ने उसको बनाया है या अम्बासडर के नाम से और उसकी वाइफ के नाम बहुत बहुत शुक्रिया merci Aminou dina nga taxawee Reka ba créé il faut ñu xamal ambassadeur lan moo waral Reka ji merci मैं तेनू समझा
एक हो गए हम और तुम तो उड़ गई नींदे SK, ja, hoppen die dag op. Waa Kaolack ñooy ñëw tàccu leen. सरकार की
भाई जो मेरे को खुदाई में ले लाने का
may leen ko loxo ndeysaan loxo yi ndeysaan Aminou ano
Public bi d'abord di ci teg monsieur l'ambassadeur ak sa femme excellence di nuyu nag ki waral bés bi muy Ami man xamoon anniversaire am la daf ma invité woon boole ma ci parrainage bi bëggoon ma teew mais fekk mu nekk wokkatu bu daje ak gëstu ndax dama namoon culture indienne cinéma awa bii boobu Eli laa la tudd école bi jàkkaarloog moom fa laa doon jànge mais saa yi ma wàccaan daaw ma ñibbi saa yi ma ñëwee sama yaay di ko naan wàcc nga bu yàgg foo nekkoon fekk man cinéma laay dem xam ngeen desit su film fin bi suñu ci la ñu di ubbi porte yi rek ñu daw di seetaan ñoom Dharmendra Amitabh Bachchan ma leen daan seetaan mu nekk une nostalgie tey ma bëggoon ñëw fekk fàttaliku loolu. kontaan nañ ci loolu. te seeg mu nekk anniversaire am. donc c'était opportunité que tu m'as offerte pour me remémorer de cette histoire, faire ce pèlerinage à mon enfance. may féliciter le directeur du théâtre Verdure di ko wax ne. ce temple culturel là. bëgguma ko inaugurer joxe ko nommé ko directeur bàyyi ko mu tëju. je veux que ça vibre. la culture sénégalaise et toutes les cultures. plaisir la pour man ma gis ne moo ngi dund donc je suis témoin aujourd'hui de cet échange de cette symbiose culturelle entre nos deux pays di wax ne yéen ñi nga xamante ne ay indophiles ngeen bu leen ko kenn yóbbul bu leen bàyyil booy rappeurs yi bu leen ko bàyyi ak fii bëgg naa chaque mois ou chaque 2 mois ngeen def fi événement bu mel ni ba mu jur coopération bay ñuy def festival invité indu yi ci Sénégal yëpp ñu daje fii fête ko ay 72 heures pendant 3 jours vraiment invité ñëpp di nag xàttaliku Amadou Badiane parce qu'il a le mérite parce que doomu Pikine la woon nekk vraiment monument ci culture indienne donc ñoo ngi koy delloo njukkal fii ci Pikine en tant que maire de la commune donc maa ngi leen di gërëm di leen sant di la wax happy birthday. apprenti samase Jimani समझता फ्रांसिस वो कहता है कि वो यहाँ का डायरेक्टर है इसी जगह पे वो हमेशा लोगों को मदद करता है और वो इनको दिया है इस जगह से यहाँ. Je tenais à lui dire, mon nom est français, je tenais à lui dire que il est au niveau de la commune de Pikine Nord, un temple typiquement culturel. Je suis là, mais le maire sera là incessamment, en vous disant que combien le maire s'adonne à la culture au niveau de la commune. C'est la raison pour laquelle, Ami tel que je la connais, il est très dévoué, très engagé, très dynamique. कहता है वो यहाँ का डायरेक्टर है और मेयर साहब वो आ जाएगा अभी यहाँ. और जब हम लोग बात करता है संस्कृति में पिकिन की वजह से जब संस्कृति हिंदुस्तान में एक जगह है यहाँ सेनेगाल में तो पिकिन के वजह से इसलिए वो हमेशा पिकिन वालों को मदद करता है और हमेशा पिकिन वालों के साथ है. हाकन ये बिल्कुल ठीक है. जैसे जिस तरह भैया जी ने कहा है कि जो उनका जो साहब है ना वो आने वाला है अभी इसकी जगह ये आया है लेकिन जिस तरह उन्होंने बताया कि पिकिन में जिस तरह जहाँ के लोग जो ये कल्चर जो प्रैक्टिकल करते हैं इधर से ये हम सब इसी जगह पे यहाँ पे हम सब लोग यहाँ इकट्ठे यहाँ के पिकिन के लोग हैं. संस्कृति कुछ लोग बात करते हैं कुछ लोग डांस गाना गा सकता है और आज तुम्हें मालूम हो जाएगा आपको मालूम हो जाएगा यहाँ. Pour ne pas être loin, je pense que le temps se donne au spectacle, mais vous lui dites que Pikine est incontournable dans la culture hindoue. C'est un lieu, c'est un hub qui concentre toutes les instances de la culture hindoue. Et puis ensuite, le théâtre de Verdure, on a toutes les grades de la culture. La musique, le théâtre, les arts visuels, l'artisanat de l'art, le volet stylisme et mode. Toutes ces grades de la culture-là sont à Pikine, mais en l'occurrence la culture hindoue. Je tenais quand même lui dire... कल्चर यहाँ जो सेनेगाल में जैसे जो वोलोफ लोग करते हैं और हर जबान जो यहाँ करता है संस्कृति में यहाँ इस पिकिन में लेकिन संस्कृति हिंदुस्तानी के सबसे पहला एक है यहाँ पिकिन में. सबके सभी लोग घरों में दफ्तरों में सब फिल्मी हिंदी देखता है सबके सभी चीज जिसको देखो हिंदी के बारे में बात करता है हिंदी कल्चर बात कर सकता है. Je la souhaite la bienvenue au niveau du théâtre de Verdure Fodé Doussou Babal. बहुत बहुत शुक्रिया.
ये जानकर बड़ी खुशी हुई कि आप यहाँ पर भारतीय संस्कृति के नमूने पेश कर रहे हैं और ऐसा होता रहेगा और भारत और और बढ़ेंगे इस वजह से लोगों में आदान प्रदान बढ़ेगा ऐसे कार्यक्रमों द्वारा और मुझे और आप बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम को आयोजित करने के लिए। अच्छा, merci du fond du cœur।
du ñëw ci Aïda Wade
ndeysaan mi ngi noonu ñu ñëw ci Fatou bu Maymuna Géejawaay ya Fatou dernier morceau de la soirée après le gâteau bi बस
est-ce que di jaajëfal nag waa Reka ji li nekkoon programme bi ñu leen indiloon ñu jëlale leen ko ca Pikine Nord di jaajëfal nag ñëpp ñi nga xam ne teewoon nañ fa ci turu Ami Ndour mi organisé woon guddi gu mag gi gannaaw bi ma gërëmee sama équipe Nourou Mamour ak ñi ñu àndaloon ñëpp di jaajëfal aussi ñu nekk bitim réew ku mel na Dieye la Parisienne Ousmane bu Ozone ca New York ak sama jigéen ju bopp jigéenu bopp di ku baax di Amina Ly ak présidente groupe Sopp Altine madame Ndiaye Tako Soumaré ak képp ku bokk groupe Sopp Altine ak Daba Gueye Imam Alani bu Sénégal ak tous les indophiles du Sénégal li duuf ci nag li xajul ci cin li mu mel na rek dañ cee comp am lu mu leen won li ci des ci yeneen émission dinañ leen ko programmeel indil leen ko ngeen gisaat li desoon ca guddi ga di jaajëfal nag ambassadeur de l'Inde bu Sénégal ci taxawaayam ak monsieur le maire Pikine Nord Amadou Diarra ci taxawaayam foofu ca Verdure ca Pikine Amadou Diarra indophile yaa ngi lay jaajëfal kon nag Ami Ndour jeex na tàkk ñu dem incha allah ba beneen émission incha allah jeex na tàkk